Belgique day Sénégal fawul de déedéet ubbil tribune yéene kaay nañu waxuma la dogal yi nga xam ne kon président Macky Sall kon daal dina koo jël ci biir réew mi de waaye daal dina cay toftal de teg na jaww ja dama ne la avion de dootul dem dootul dikk de ngir xeex ak jàngoro yu chinois ja yéene kaay gi ne dama ne la Sénégal kay roppalaanam yi nga xam ne kon maanaam ñoo doon jóge ci doon France ak Italie Espagne ak Belgique ak Algérie Tunisie waaw ak yeneen i réew dootuñ ci wàcc de ñëw Le Soleil yéene kaay ne dama ne la boole ca Portugal gis nga suñu frontière yi nga xam ne kon moo jëm nag ci wàllum jaww ji de juróom-ñaari réew dootuñ fi wàccati laaste aéroport international Blaise Diagne boobee waaw fa la gaañe di jaar de mar di Italie waaw critique yéene kaay sur quotidien moo taxit président Macky Sall waaw daal dinay tëj na kon jaww ji la yéex na ko def léegi ko yéene kaay ne tëj yi nga xam ne nag maanaam kon tëj nañ ko kon kaw jaww ji waaw roppalaan yi nga xam ne kon nag ñuy jógee ca France ak yi fiy jógee di fa dem ca diwaanu Italie waaw Espagne ak Belgique ak Portugal waaw fii ak fanweeri fanu yàlla yoo xam ne de dootuñ fi wàcc de roppalaan yi mag yi nga xam ne kon ñuy defi bagage nee ma cargo yi waaw wala roppalaan yi nga xam ne kon dañuy yóbbu ay nit ñu feebar de ñooñu daal lañu autorisé te ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal roppalaan yi sax di avion yi waaw ca biir la ñuy toog te buñ fi yegsee tamit de liñ fiy taxaw du bari de déedéet enquête yéene kaay ne waaye suñu wàllu koom-koom ji la nañ ko bàyyi xel de nañ ko bàyyi xel de koom-koom gi kay boo sàgganee rek maar di tali Pape Bénanger Ngom jàpp na ne lañ doon am ci wàllum koom de genn wàll gi dana dem wala lu ko ëpp sax 50 kay wala 75% mar di tali la ilaha illallah Moustapha Diakhaté secrétaire général u yaayef waaw nee na ay milliards moo aju fi mu nekk nii taxaw de aj leen nooy Ousmane Birane Sané nee na xanaa xamoon leen mu ñëre tool ba ñëre tool ci secteur privé bi ak force productrice yi waaw nguur gi ci boppam da ciy teg loxo looloo ko war bu naree compliqué rek ñu teg loxo léegi ko yéene kaa ne tere bi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi ko tere manifestation yi fii ak fanweeri fan waaw artistes yi day waykat yi waaw ak lamb ji danañu perte lu bare bare sax xoolal ma Pape Diouf borom génération consciente waaw nee na dépensé na xaalis su bare bare ci concert bi nga xam ne kon na moo na koo amal kon te 4 avril day arena la waaw dagg ay billets def ay partenariat fay ay publicité média ak ay partenaire waaye yàlla rek ay yàlla Pape Diouf ne jee grand kenn du moom dëgg la ndongo di nee na ñun day daal dinañuy dakkal nag suñ promotion album bu bees yaama télé bi nga xam ne waroon nañ ko def waaw Pape Abdou Fall promoteur nee na perte nañ de ci lamb ji lée diggante Papa Sow ak Siteu Le Quotidien yéene kaa ne li ñu war a dundee te mu nekk ci réew mi lée daanay waaw mbaa du jeex la ñuy am ca douane ba ak lempo ba waaw mbaa du wàcc L'Observateur ne en tout cas Sénégal de tëj na jawwum ji asamaan sa waaw avion dootul ñëw ñi feebar bi dala ngi gën a yokk suñu wàllum koom-koom gi lée lu yàlla xam doy na en tout cas coronavirus yi tiit nañu génn xeetu ti boo xam ne de jéggi na dayoo taalibe yaa ngi ni lée ñu bàyyi leen ci mbedd mi ak seen bopp ak jàngoro ji te Sénégal de li mu war a dundee war koo lekk waaw te mu nekk ci réew mi lée mën ta def loo ëpp ñetti weer de stock bi de ñetti weer waa kër Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance ak xaalis ba milliards yi nga xam ne kon ñoo nekk ca terre Sénélec ak li ñu yoreel hôpitaux yi lée institut Pasteur ak hôpital principal waaw fi mu nekk nii mbir mi doy na waar Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas benn français de dugalaat na fi jàngoro ji de maar di Italie maa la ko exclusive yéene kaay ne Pape Gorgui Ndong day waaw daal dinay convoqué rek ab réunion d'urgence sa mairie ba Pikine la waaw ak conseil municipal ba moom monsieur le maire Pape Gorgui Ndong waaw daal dinay woo nag ñii di bàjjanu gox yi dëgg la centre ado délégué de quartier ya imam kër Serigne Touba jàngo ba di église ba Notre-Dame Pape Gorgui Ndong woo na ba woo ñay théâtre di waa Arcos bu Pikine très bien évidence yéene kaay ne waaye suñu wàllum koom-koom gi lé mbaa du suux moo jaaxal ñëpp réew mi quotidien ne doomu jàngoro ji de kàcc yee làqatu ca ginnaaw le virus du mensonge ay fake news di wax lu dul dëgg grand place ne looloo tax de Abdoulaye Mbepeex ak Selbé Ndom waaw daal dinañ leen convoqué gendarmerie ñoom ñaar ñooñu de ñoo njëkk a daanu ci plainte bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr daal dina koy plainte Abdoulaye Mbepeex de ba gendarmerie doxee ca kaw waaw daa dellu ginnaaw de ne billahi dootuma ko waxati Selbé Ndom moom bañ ko convoqué dañuy may daw kenn gisu ko portable am ba fay gendarmerie nag ñi nga xamal ñi nga xam ne kon publicité yi ñuy def nekkul dëgg nañ waajal seen bopp exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Mbepeex kay lox na de tiit na de ndax Abdoulaye Mbepeex nee na dootuma waxati noppi naa ba faw Selbé Ndom moom dañuy may daw kenam kenn nekku fa fay na portable am teg ca sur saane daan ñu njëkk yi de ma ngay wàcc ndaxte gaabu waaw Abdoul Fofana frère am Abdoulaye Fofana teg nañ leen loxo de ca diwaanu Mbàkke takk der ya tas nañ fa anniversaire bu rëy jàpp ko organisé ca quartier Gaawaan tas nañ tamit ab daayira buñ doon amal doy na waar la doy waar kay libération yéene kay nee na mooy deewu xale bi de di Khady Diouf ca Thiès doomu Serigne Bala de naar di Italie dama ne la Assane Fall nangu na ne moo ëmbal xale ba nuppi daal di koy rey te xale ba fukkeet ak juróom dong la am ëmb ñaari weer la ilaha illallah l'observateur ne Chérif Assane Fall la tudd libération yéene kay ne
ma yeggali parce que Assane Fall mi la nee na amuma woon beneen solution lu dul lii rek parce que dama ne xadi bàyyil di wër di wax ne maa la wan na loolor ci laa jël abuum na daal di koy xot la ilaha illallah sëriñ Assane Fall moomee waaw nee na deru baayam ci boppam sëñ ba deram la ba ñoon mu yàqu cëri yàlla suñu borom yow corona ji nga xam ne moom la ñu nekk rek daf ñoo doy sëkk ak barke waaye corona ji de ak luñ ci wax grand bi day fàttali rakk ji chaque jour pétrole bi rek parce que suul gaz du ko teree xeeñ grand bi xam ne troisième mandat dañ ko fiy tere boo paree ma ne la tëjal jërë ngeen jëf sama boppam la gënal du bañ naa la gi ñuy wax suñum réew di Sénégal ma nga ca bu baax a baax yëral xët mu njëkk Soleil national ci kaw pexe yi kilifa yi teg ngir jëlee fi coronavirus bi moo waral ñu jël dogalub tëjal suñu jaww ji juróom-ñaari réew li ko dalee suba ci àllarba ji minuit moins une minute dootuñu nangooti benn avion di jóge ci réew yooye di terse ci réew mi mbaa ñuy jóge ci réew mi di dem ci yooyu la réew juróom-ñaari réew yooye yan ak yan la Soleil national nañu réewum France la Italie Espagne Belgique Portugal Algérie ak Tunisie Le Témoin nañu Sénégal ñàkk na boppam tëj na ay frontières aériennes am suba ci àllarba ji ci lay tàmbali bu minuit jotee journal Les Échos feelu ko xamal ñu ne Dakaaru samp na ay diggam ak réew yi coronavirus bi wulee ñaay lu dul avion yi ñuy wooye ay vol cargo ak i vol d'évacuation sanitaire dootuñu nangoote ñuy teew ci réew mi L'Observateur nañu ay muntaweesu bàyyi deena joote ji ci coronavirus bi mi ngi yokk limub ñu corona ci réew mi yokku na léegi ma nga ca ñaar fukki cas ak juróom-ñaar cas bi ci mujj démb la feeñ di benn doomu France bu toll ci juróom-benn fukket ak juróom-ñaari fan ci weeru mars ci la dugg si woon Sénégal roppalaanub compagnie Liberia moom la jëloon bi muy ñëw ñeneen ñi journal L'Observateur gis ne warees na leen a bàyyi xel ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi mooy guney taalibe yi ndax ñoom it foo yooyu tax na seen bakkan a ngi ci xot dogal bi ñu jël jëm ci tere yenn réew yi seeni avion di dugg ci réewum Sénégal L'Observateur nee nañu donte dafay lu munta ñàkk terewul mesure la yoo xam ne du jural jàmm aéroport Blaise Diagne la si ne kay mel ne ku naan ko aéroport Blaise Diagne moom lu ñu fa jël ci dogal rek doyul ndax fa la coronavirus bi jaare ba dugg ci réew mi La Tribune ne ko moo taxit dog nañu tipp yoon wi jàngoro ji jaar ba dugg ci réew mi dootuñu nangooti avion di jóge France Espagne Italie Portugal Algérie ak Tunisie di dugg ci réew mi enquête dina kay nañu dogal boobee dogal la bu nar a jural ay jafe-jafe lii di tourisme bi ak fret bi L'Observateur ne ko loolee ci gën a tuuti ndax tëju gi ñu bëgg a tëju bu yàggee lu ñuy dundee danañu të Ousmane Mbaye di directeur commerce intérieur di xamle ci biir journal L'Observateur ne stock bu réew mi mën a dundee ñaar jàpp ñetti weer am na fi waaye bu ko rombee dafay doy waar tëj gi ñu tëj frontières yi ci jaww ji ci géej gi journal Le Quotidien gis ci ne koom-koom gi di économie bi moo nar a coronavirus ndax bu boobaa ak dund dootu jógee ti bitim réew di dugg ci réew mi te li mu nar a njëkk a jur ni ay jafe-jafe mooy ay recette fiscale ak recette douanière yuy wàññeeku Karim Wade ma ca Doha Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne nee na ànd nag président Macky Sall ci dogal yi mu jël te it mi ngi koy rafetlu bu baax a baax Thierno Bocoum jël kàddu gi ci Les Échos nee na président Macky Sall na génnee juróom-ñetti milliards yi mu amee ne ay fonds politique joxe ko ñu xeex ci coronavirus bi baa mu am lenn lu mu ca joxe Sadio Mané joxe na 1,0 million record yéene kay moo ko bind ubbil journal bi xeex gi ñuy xeex ak Covid-19 bi ci Sénégal tax na footballkatu Sénégal bi di Sadio Mané yëkkati 1,0 million jébbal ko comité national gestion épidémie corona bi ngir jàppale ko ci xeex bi ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr ak leneen lu muy xeex muy ñu wër di wax naan coronavirus amul ci Sénégal xeex ba tàmbali naa jurus lëf grand place ni ñu ci ñu ko doon wax ñi ca njëkk am lente ak yoon ñoo di Abdoulaye Mbaye Peex ak Selbé Ndom communicateur traditionnel bi Abdoulaye Mbaye Peex ma nga woon ca gendarmerie journal bi nañu waaye la tax yàggu fa mooy bi ko gendarmerie laajee li nga wax foo ko teg dana leen tuub naa wax ji billaahi dootuma ko waxatee keneen ku ko waxoon te gendarme yi woolu ko grand place ne nañu moo di Selbé Ndom waaye li ciy ñuul moo di moom seetkat bi dafa far réer kenn xamul fan la nekk te it kenn mënu ko jot téléphone enquête nañu en tout cas gendarme yi section recherche ñoo ngi koy xaar convoqué nañu ko tey ji 11h ci yor Abdoulaye Mbaye Peex moom it woolu woon nañu ko démb déglu ko libéré ko ñu libéré wu ci waxi corona bi te dem ci libération bi ñu xëy livré ay xibaar yu jëm ci Khady Diouf mooy xale bu jigéen bu fukkeet ak juróom bi ñu reyen ca Thiès ba muy faatu journal bi nee nañu mi ngi woon ak ëmb bu toll ci ñaari weer libération nañu ki ñuy tumal ne moo ko faat nangu na ne moo ko def Assane Fall la tudd nee na ñàkk pexe moo tax mu rey xale bu jigéen bi ak buum la jël xoje ko ba mu jaare ca faatu yéenekaay bi nañu Assane Fall xamal na enquêteurs yi ne dane woon xale bu jigéen bi na bàyyi di wër di wax naan maa ko ëmbal ndax loolee rafetul ci sama der mbaa yéen a nga ca dem beeg dikk beeg ci jaww ji Sénégal daqal na ko diggam ak juróom-ñaari réew masir bi nag ci àllarba gi ñu dëgmal bu minuit jotee lañ koy tàmbalee jëfee ci mim réew bi le masir dañu ko def ngir wattu askanu Sénégal ci jàngoro gi di coronavirus Le Soleil ne France Italie Espagne Belgique Portugal Algérie ak Tunisie di juróom-ñaari réew Sénégal dakk na dem beeg dikk bi ci jéeri bi ci diirub fanweeri fan maanaam benn weer yéeglekaay bi ne juróom-ñeenti doomu aadama démb jot nañ leen testé kenn kootu moo ci corona Le Soleil national yamu ca ndaxte nee na Abdoulaye Mbaye
neex démb déglu nañu ko ndax dañ koy toppee fësal xabaar yoo xam ne wérul waaye ba mu jënoog enquête kat yi dafa deltu ginnaaw ci la mu doon wax yéeglekaay bi na joyanti budget bu Sénégal nag lu mënta ñàkk la faw mu am dogal bi Sénégal jël Vox Populi Les Échos Le Témoin ak 24 heures ci la ñu xëy tey ne Sénégal jël nay matikaayam ndax daa barricadé wu barrage la jël teg ci diggam ak juróom-ñaari réew yi nga xam ne fa la jàngoro gi gën a wullee ñaay Vox Populi ni mesure bi yemul rek ci jéeri ji jaww ji tamit jël na ci wàllam ndax bato yi tamit dooruñu digg ci réew mi lu dul chaloupe bi nga xam ne mooy dox diggante Ndakaaru ak Gorée ab waaye biñ doon jot test ni dafa amee jàngoro coronavirus démb moo teg jafe-jafe gu yaatu ñi nga xam ne ñoo doon dem ak digg ci bato Aline Sitoé Diatta ba gàttak dembe dikk bi ci ay waxtu yu bëri ca port autonome bu Ndakaaru Les Échos ni cargo yi côte ak agroplan yi nga xam ne ñooy yóbbu wala indi ñemee jàngoro dañu may ñu teer ci Sénégal Le Témoin ne dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko nag aéroport international Blaise Diagne ay téeméeri millions dina ko ñàkk bés bu ne dogalub gouvernement bu Sénégal syndicaliste jàngalekat yi ci réew mi di ànd na ci ba noppi tàccu seen ñaari yox waaye Sénégal yi nag seen bopp lañu bëgg jamono ji mooy lépp luy frontière ci suuf si ñu tëj ko rab 24 heures ne Abdoulaye Diouf Sarr ak Alioune Sarr xandal nanu ñaareelu pàcc xeex bi nga xam ne teg na ko ngir jàngoro coronavirus abal ñu ci réew mi Birahim Seck ne bi lay dogal gu am solo la ñeel wàllub kaaraange ñeel wàllub wér-gu-yaram te ñëpp koy rafetlu keneen ku rafetlu mbir yi mooy Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ni xeex bi nag xeexu Sénégal gépp la te kenn waru ci des gannaaw ndax dañu war a booloo doon benn daan ko génnee ko réew mi moom doomi Abdoulaye Wade yi yamu ca ndaxte nee na dogalub njiitu réew Macky Sall mu ngi koy rafetlu Le Quotidien ak l'évidence ni koom-koom gi ci réew mi nag coronavirus gee ko gatang ba tax koppar yi tukkee ci douane bi ak ci fisc bi léppay wàññeeku ci réew mi l'évidence ne koom-koom gi ci réew mi kay ci sukuraat dëgg nag la jëm ginnaaw mesure gi nu jër ngir fàggandiku askan wi ci jàngoro coronavirus laas ne frontière réewum Sénégal ci jéeri jéeg ci jaww ji lépp lu tëj ci diirub benn weer Sud Quotidien ne mbiri nag am na fu mu tàmbalee de waaye amul fu mu yam ci xeex bi jëm ci jàngoro coronavirus yéeglekaay bi ne njiitu réew Macky Sall jël na dogal te ci ràpp jéeri ji te lépp luy vol direct wala indirect bàyyeekoo ci zone yi nga xam ne xel daal dalu fa ndax jàngoro coronavirus gi Sénégal tëj na ko ràpp yéeglekaay bi ne France Italie Espagne Belgique Portugal Algérie ak Tunisie réewum Sénégal dalee na embargo jamono ji Direct News ne xeex jàngoro coronavirus gi nag seen o mooy jafe-jafe gi dëgg ndax askanu Sénégal jotee wuñu ci ndox mi ci ni ñu ko bëggee ndax robinet yi xeleetul lépp tëj ràpp te nag naka ngay wootee set ak sellal ba noppi ndox amul ci réew mi foo ñu daal ci taxaw temm yéeglekaay bi ne ñàkkum ndox bi nag dina jural askanu Sénégal juróom-ñaar téeméeri milliards ci sunub koppar Grand Place ne Abdoulaye Mbaye Peex ak Selbé Ndom ñoom la plainte Abdoulaye Diouf Sarr njëkk daal ca gendarmerie ca section de recherche bu Ndakaaru ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci réew mi ne coronavirus amul ci Sénégal yéeglekaay bi ne Abdoulaye Mbaye Peex ba mu jàkkaarloog enquête kat yi ginnaaw bon ko ërtale lépp lu mu waxoon dellu na ci gannaaw maanaam daa def wax waxeet ne billaahi dootu ko waxati ne dootul waxati mukk ne jàngoro coronavirus amul ci miim réew Selbé Ndom nag moom ba nu ko convoqué ba léegi teguñu koy gët te portable am daa fay kenn mënatu ko jot Grand Place ne gendarmerie yu Sénégal ñu nga ci tànku képp koo xam ne fësal nga ay xabaar yoo xam ne wérul ci jàngoro coronavirus gi jàbbaajoo nga ci réewum Sénégal La Tribune xëy ak ñun ci ñaari musiba yi am ci miim réew benn bi ca Caaroy la xewee Malick Thiam fukk ak juróom-ñeenti at la am dañu ko agressé ba noppi faat ko ka ñu faatoon ci benn dëkk ñaari gaar di soxna Xari Diouf yëglekaay bi ne xam nañu kan moo ko faat Assane Fall lay wuyoo doom la ci Serigne Moussa Fall Kawsara Fall te waa ji bu mu jàkkaarloo enquête kat yi la leen xamel ni faatu Xari Diouf lu ji njaag moom Assane Fall libération xëy jox ko kàddu gi mu nettali nu na mu ëmbalee ndaw si ba noppi faat ko Assane Fall ne li tax mu rey Xari Diouf mooy da doon wër ci xaali Cees yi naan moo ko ëmbal loolee tax mu jël buum xoj ko ba mu faatu ci kanamu enquête kat yi Assane Fall ni la mu doon bañ nag mooy deru baayam yàqu ba tax mu jëf-jëf ji yéeglekaay bi ne Assane Fall nag lan koy toppee mooy faat bakkan ba noppi sàkk koo xam ne mineur la maanaam alalu procureur la yéeglekaay bi ne Assane Fall nag jamono ji ma nga ca loxoy enquête kat yi ndax ma nga ca garde à vue da ngay seet loolu rek asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dafa mel ni ne ma ngay gën a taral xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex ngir bañ nag feebar bi di coronavirus gën di law nag fii ci mim réew loolu nag moom moo tax ba démb jël nañu décision ne dañuy tëj nag suñuy frontière ci wàllu jaww ji jolikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne bépp avion buy jóge fële nga xam ne nag moom mooy ca dëkk yoo xam ne feebar ga daf kaa lëmbe tere nañu la nag nga yegg si ba fii nga xam ne moom mooy ci biir Dakar su naataangoo ñu ngi ñuy xamal ne avion yee jógee ca France Italie Espagne Belgique Portugal Algérie ak tamit Tunisie dootuñu yegg seet fii nga xam ne de moom mooy ci biir réew mi suñu naataangoo yi duñ ci yokk duñu xamal ne tey ci guddi dëggal ndogal boobu aujourd'hui kay bi di Le Témoin nekk gaa ne jël décision ne dafay tëj nag bépp yoon boo xam ne Covid-19 dafa doon jaar aujourd'hui kay bi di Tribune di ko ci feelu di ko xamal nag ne yéex nañoo def say nag ci avion yi jëlee ko sa réew ñëw daal di koy
di nag fii ci biir Sénégal autolikaay bii di critique moom it di xamle ne nag décision bii nga xam ne moom la njiitu réew mi def daal waroon na koo def bu yàgg ndaxte démb ki nga xam ne nag moom moo bees tax ci li nga xam ne de moom mooy feebar boobu ab doomu réewum France la moom it daal dinay indiwaat feebar bi fii ci mim réew autolikaay bii di laas ne aéroport international Blaise Diagne kay dafa meloon ne ab passoire ndaxte képp ku am feebar boobu da ngay ñëw daal di jaar ñëw nag indi ko fii ci biir réew mi Le Soleil nekkoon léegi daal di nañuy jël décision ne dañuy tëj nag lépp lu jublu ci suñuy frontière ñu daal di ci lim ci lu tolloog juróom-ñaari dëkk wante am na ñeneen ñoo xam ne it procureur ma nga leen di wër ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci wàllu feebar boobu ndaxte procureur ginnaaw ba mu jotee ab plainte boo xam ne dafa bàyyeekoo ci ministère de la santé jëmale ko ci képp koo xam ne da ngay yëkkati ay kàddu yu waroo ak ci lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu feebaru coronavirus boobu procureur daf laa fas yéene dégloo ci noonu sax nañu daal di woowee démb ki nga xam ne de moom mooy Abdoulaye Mbaye Pekh autolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne moom de ba mu yegsee ci kanamu gendarme yi daal dina leen xamal ne dootul waxati nag jëmale ci li nga xam ne moom moo jublu ci mbirum coronavirus autolikaay bi di waa Grand Place du ñu xamal ne lu weesu Abdoulaye Mbaye Pekh Selbé Ndom it ñoo ngi koy wër ndaxte moom it taxaw na fii di wax nag ne feebar boobu amul si biiru dong la wante autolikaay bi di waa Grand Place ñi ngi ñi xamal ne Selbé Ndom waa gendarmerie dañoo ngi koy wër fépp convoqué nañu ko kenn gisu ko ba pare kenn mënu kaa jot sax ci téléphone am ci xeex bi nga xam ne rek ñoo ngi koy xeex jëmale ko nag ci feebar bi ne loolu dina am lu koy gàllankoor ndax ci julikaay bii di Direct News ñoom la ñu gis moom mooy ne ak coupure ndox yu tar yi nga xam ne rek ñoo ngi koy nemmeeku xeex boobu nag du yomb loolu nag moom moo tax boo julikaay bii Direct News di xamle ne waa Sen'Eau war nañoo def seen kéemtalaay kàttan nag ngir daal di indi ndox bi ci ni mu waree feebar bi nag di coronavirus dina indi ay jafe-jafe ci wàllu koom loolu la autolikaay bi di L'Évidence daal di fësal autolikaay bi di Les Échos nit ñi nga xam ne nag ñoom ñooy artistes yeeg ñi yëngatu ci wàllu lamb ak tere gi ñu tere nag ñu amal ay manifestation ci diirub fak lañ ci nar a am ndaxte artiste bu mel ni Pape Diouf moom daal dina xamle ne dafa dépensé xaalis gu bëri bu 4 avril wante yàlla baax na nee na su fekkente ne dañuy xeex jëmale ci wàllu dogal bi nga xam ne moom moo jógee ci njiitu réew mi Pape Abdou Fall di promoteur de lutte moom it di xamle ne am na ay perte yu mag yoo xam ne nag dinañu ko am ndaxte mi ngi doon taxawal combat ci diggante Papa Sow ak Siteu loolu yëpp nag jël ko teg ko fële ñu jeexale ko nag ak cuulikaay bii di Libération ma ngay ñëw nag ci faatu bakken xale bu am ci tolloog fukki at ak juróom xale bu jigéen bii di Khalifa moom sax dafa ëmboon ba am ñaari weer xoñ nañ ci baaraamu tuuma kii di Assane Fall nekk doom ci benn kilifa diine foofu nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Thiès moom moomu sax ba ko waa gendarmerie di déglu daal di ne xamle ne nag moom moo faat bakkenu xale bi nga xam ne de moom mooy Khady Diouf lu tax nag mu def ko nee na Khady Diouf dafa ëmb te nag fépp la doon wër di wax daal ne nag Assane Fall moom moo ko ëmbal nee na nag da doon bañ a yàq réputation wu papam loolu nag moom moo tax mu daal di ut solution te solution boobu du leen lu dul faat bakkenu ki nga xam ne de moom mooy Khady Diouf caabi féete na ko gannaaw te suñu naataango ñu ngi xamal ne moom ñu ngi koy toppee ci wàllu pédophilie ak tamit assassinat maanaam rey nit lii moo nekkoon boo dilukat yi li gën a fës ci biir julikaay yi